asalaamaaleykum encore arrestation c'est très normal parce que le président Macky Sall l'avait dit te constitution bi maye na ko arrestation bu anormal mooy c'est que nit ki deful dara mais te arrestation yi c'est normal parce que ñu arrêté ñëpp defe naa ne dañu leen a ciblé nañu am na seen loxo ci lu mu nekkoon ñoo ndokkoon les anciens membres de ce gouvernement te le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ak son gouvernement ont le plein droit de réviser les choses xool fi gaañ-gaañ yi ne ak fi gaañ-gaañ yi ne ak quoi qu'on puisse dire mais Sénégal dama leen naan ñu apaiser déglu xool fan la mbir yi jëm te ñoom ñii tamit ils ne sont pas défendables parce que ku tax wax dëgg yàlla kenn mënu laa seetal lu nga seetal sa bopp sincèrement parler loolu daal laay wax ci ni na gars yi def ndànk bàyyi justice mu def li muy def dossier bu ñu leen jébal ñu traité ko te le président ak son premier ministre nekk ci les intérêts de ce pays loolu laay wax. mais Waly yenn Sénégalais dañ naan Sénégalais yi sonn moo taxoon ñu jëlee fi Macky Sall teg beneen gouvernement. waaw tey jii nii bu fekkee dañoo continuer ci arrestation yi ñoom lijjantiwuñu lekk beeg naan beeg yooyu. ak faj bi boobaa dañuy gën a sonn est-ce que yow tamit loolu. xam nga j'avais dit une chose toujours me répéter peut-être que ni sama message peut que jàllul ci président Ousmane Sonko wala jàllul ci le président Bassirou Diomaye Faye. ne woon naa la ñaari yoon yow ak sa beneen mbokk journaliste li ma waxoon dama ko aussi répéter mooy la situation actuelle de ce pays mooy le principal adversaire de l'actuel gouvernement. ñee ay détails la ay affaire yu ndaw la yoo xam ne kaay dossier yaa ngi nii lii lan la nangam la yaa ko defoon yaa ko waxoon signature yaa ngi signature moo ci ne tampon yi am na faux contrat la réglé na justice am réglé ko yu jéem a affronter le réel mooy situation dëkk bi waxoon naa la ko te loolu moo am tey ce qui est en train de se passer dans ce pays dafa doy waar man nag nee naa la nit laa koo xam ne boo gisoon ma am bouclier ci côté président Macky Sall du ma un complexe comme les complexes qui sont à l'extérieur di saaga sa président sa jiitu réew lu sacré la parce que yàlla moo ko tànn dañ koy consoler dañ koy jàppale encadré avec un bon bouclier mu dem pour la réussite de ce pays ma Bassirou Diomaye Faye waxoon naa leen ñe leen les généraux qui sont actuellement dans ce palais là bu dee ci diplôme ñoo ko man bu dee ci xam-xam ñoo ko mën ci lépp ñoo ko mën mais moom la yàlla tànn ils n'ont qu'à l'encadrer ak l'armée ak la nation ñëpp encadré ko ak les autorités ak les gouvernements sortants pour le réussite pour la grande réussite de ce pays man loolu laa gëm mais nii may wax ak yow nii dëkk bi dinañ jooy parce que dañoo gis lu ñu gisul woon parce que gis nañ ni certaines entreprises ñi ngi tëj en faillite ñenn ñi ngi tëj entreprise yi dem ñi ngi en faillite chômage baa ngi gën a yokk te chômage boobu nag li ñaan le président mooy na concentré ci loolu il n'a qu'à essayer de trouver solution pour ça parce que imagine Dakar rek ak nu mu méttee nga jógee Thiès jógee feneen partout dans le Sénégal ñëw loger biir Dakar tu es nourri par ta salaire location par sa salaire lépp ak sa famille tey boo demee ba jékki-jékki entreprise bu tëj port am na lu fa xew AIBD am na lu fa waaj a xew ñeneen ak ñeneen luy fi waaj a xew ñañ nga xam ni c'est des membres de famille c'est des soutiens de famille yoo xam ni mën nañoo gaañ lu bari après loolu maa ngi ñaan président na sóor loolu na xam ne ce qui s'est en train de se passer waxuñu nag li anormal li anormal moom wax dëgg yàlla ku ko dekk yaa ko yóbbu sa bopp mooy imaginons par exemple nekk ci benn société ñaata nit ñoo fi nekkoon dans ce pays là di fayeeku te liggéeyuñu port amoon na fa port di fayeeku te liggéeyoo boo nekkee Mauritanie sa salaire fekk la fa loolu c'est anormal xeexu ma ko te ñaanuma yàlla xeex loolu dama ciy ànd à ce que mu dañ protéger te du ma la mës a protéger li ma wax ne je n'ai jamais été en bon numéro ak les gens du président Macky Sall parce que man bëgguma injustice bëgguma ko j'avais dit que ni dëkk bi pour ñu régler foog ku mel ne Ousmane Sonko wala ku mel ni Idriss Seck jël ko parce que ñoom li ñu wax dëgg audit ku laal xaalisu réew du nga ko jël parce que xam nañ leen ci jub bokk mais tey nii may wax ak yow nii le Sénégal souffre te vraiment le plus grand responsable de tout ce qui se passe actuellement dans ce pays c'est le président Bassirou Diomaye Faye kon dañ koy ñaan ak honneur man li may wax nii dama naan gars yi président du attaqué président du ndam taxaw fii di jaay guerrier naan ay bandeek di bëgg ay vues ci YouTube bi wala di def n'importe quoi naan sa waa kër naan la booy guerrier nga sa waa ko naan la guerrier nga nation bi ñi nga xam ne Sonko naan la guerrier nga ça c'est pas un guerrier du loolu un guerrier da nga xam ne da ngay fexe mën a guerre pour l'intérêt de ton pays comment le faire mooy un président rapprochement la laaj ci yar ak teggin man laay wax le président kat ñoo ngi lay ñaan boolu suñu sago président Bassirou Diomaye Faye encore faites passer message mooy na apaiser bi mooy na woote toute sa famille tey Idriss Seck nijaayam la magam la mais njabootam la ba ci Cheikh Mountakha Mbacké bi nga xam ne mooy njiitu yoonu murid tey njabootu président Bassirou parce que moom mooy njiitu réew mi kon donc li ñu wax mooy ñaan président Diomaye ñaan suñu frère Ousmane Sonko ñu waxtaanu biir waxoon naa leen nañuy simuler benn genre gouvernement d'union nationale maanaam ñu woote comme ni ko Ousmane Sonko di waxee parce que gis naa koo xam ni fal nañ ko te du politicien Ousmane Sonko ba tey quoi que mi ngi ci l'homme qu'il faut à la place qu'il faut bokk ci yenn poste yi
nit nag mënta mat Ousmane Sonko mën leen fexe ba mat comme yonent bi mënta mat ni Sëñ Tuubaa mënta ne doomu aadama la nañu waxtaan ak ñoom ñaan leen ñu gis ku mel ni l'homme qu'il faut l'homme nga xam ne c'est l'homme de la situation tey du ma ko peut-être bàyyee wax mooy le président Idriss Seck yàlla may na ko fu mu dem am na fa kaddu fu mu dem am na fa relation te diggante moom ak président Macky Sall diggante moom ak kilifa diine yi Idriss Seck yàlla may na ko mën na def loo xam ne dañu apaiser waxtaan nañ dem waxtaan ak moom parce que ku yàlla may la ci mbiru àdduna te seen diggante ñaawul man li may wax mooy sénégalais nañu bàyyi attaqué xaste yi ñaaw yi te ñu jéem a encadré Bassirou Diomaye Faye suñu président la dimbali le président Ousmane Sonko ci ambition yi parce que bëgg na mais tamit aussi il faut qu'on l'encadre. jaaxaloo amul benn affaire bu la jaaxal que président Bassirou Diomaye gars yi wax duñu wax ak moom te moom mooy président bi mais li ñuy wax rek Ousmane Sonko la ñuy wax loolu tamit nekkul lu la jaaxal. waaw c'est parce que xam nga quoi peut dire Ousmane Sonko mun na ni le président responsable de tout ce qui est passé dans le parti Pastef. C'est le président Ousmane Sonko parce que celui qui nous a indexé le président Bassirou Diomaye Faye mais tey le responsable de tout ce qui se passe dans ce pays c'est le président Bassirou Diomaye Faye nee naa la adduna ñoo ngi koy ñaan ci barke borom Tuubaa baax barke mag ñi barke bi Sénégal am bu tolof am Sénégal yàlla bu rëq-rëq am mais tey bu amoon tey nee naa la Ousmane Sonko peut-être il sera mis quelque part mais le plus grand responsable de tout ce qui se passe qui va rendre compte c'est le président Bassirou parce que mënuñ dénk réew mi kon donc defe naa ni Bassirou Diomaye Faye encadrement la laaj parce que tamit kooku bis dire mooy wax dëgg yàlla dañu koo jox lu mu xamul j'ose me répéter dañ koo jox lu mu xamul waxoon naa ko te naa ko waxaat mais tey bu ñu ko encadré ay boppa ne ci wetam ay Mimi Touré du n'importe qui ay kii Sarr du n'importe qui ay Abdourahmane Diouf du n'importe qui c'est des gars yoo xam ne ils ont quelque chose dans leur tête ay nu mu tuddati le gars l'autre là dama koy fàtte du n'importe qui kon ay gars lañ yoo xam ne ay gars lañ bëri ay kàngaam yu ko wër yoo xam ne vraiment sincèrement pas defe naa bu ñu waxtaanoon kàngaam yi waxtaan ak kàngaam yi ibbitu ñu waxtaan apaiser lu bari parce que di ko ñaan affaire vol yeeg dossiers yëpp Macky Sall teg ci conc moo taxoon Macky Sall am jàmm mais tey ñàkk jàmm gi bu ko bëggee lëmbat yàlla sax adduna lëmbatule am na yoo xam ne da cee teg tànkam kon donc nañu ñaan képp koo xam ne jëloon nga xaalis réew mi nag illégalement na nga ko fi teg parce que nit ñi mënuñoo souffrir ngeen di dund ci kaw doomu aadama yi Ousmane Sonko maa lay conseillé mooy loola nañ ko régler mais d'une manière sage na ko justice régler bu ci dugal benn wàll politique ak xeex li ci des nag mooy on a qu'à régler ça entre nous sénégalais yëpp nga nañ affaire faj mer la affaire xeex la parce que même président Macky Sall waaw parce que prédire veut dire beaucoup de choses il l'avait dit ci bi muy campagne kii campagne am mu jegi nii naa ko tëj amaana xamoon lu mu ko tëjee mais bu mu ko jàppal en na bàyyi ba affaire yi passé mu woo ko ke lat Diop moom kaam noonu la demee woon dem ba ko ñam wax fa loolu après appliqué ko kon donc defe na Ousmane Sonko loolu mënuñu ko cee setal ci wàllu xeex nag am na fayu moom boo ko defee yàlla du la topp dara waaye Ousmane Sonko entre nous ñun ñii xamu nañ APR lañu ko mais il a beaucoup souffert bi muy opposé wu te li ko togoon abus de pouvoir la gars yi yoroon ci kawam contre moom man mii am na yoo xam ne ànduma ci woon wax dëgg yàlla ànduma ci woon ànduma ci woon parce que bi mam yaa ngi fàttaliku bi mam vidéo mën naa la ko envoyé nga xool ko pour kenn bañ maa fen loo mooy bi mam bay ñaar taxawee ni carrément day porte plainte Ousmane Sonko daa war a wuyu ji ci laa taxaw sama atelier taxaw carrément juju la ma def émission démissionné carrément ni si démissionné bàyyi affaire président Macky Sall parce que benn Macky warta bàyyi ku mel ne un Mame Mbaye Niang mii du nit ku set wecc ba ni ko normal ba tax mu war a jël Ousmane Sonko di ko teg tànk ba pare ba bëgg a yëngal dëkk bi su jeer na jaar ci Macky Sall ak Ousmane mais tey day mel ni rek Ousmane Sonko ak président Macky Sall day mel ni comme premier ministre Edouard Siaga Michael Man lay Jamaïque noonu la meloon mais finalement ci consolidation la ñu mujjee te moom Macky Sall waxtaan nañu avant Macky Sall di dem moo jaaxal Sénégal yëpp nan la ñuy waxtaanee ba def ay administratif yëpp gars yi dem bu rafet tàggatoo bu rafet après ñu commencé di jàppaat di rëq ndig parce que tey jii bu ñu jàppee ku mel ni Farba day mel ni Macky Sall lañ jàpp waa déggul ma la Ousmane Sonko nit la am na luy ne ci xolam mais foog mu fayu dafa mel ni am na affaire yu muy teg loolu nag loolu laay ñaan ne ko na am esprit de dépassement te xam ne ñoom ñooy yilif ñëpp tey lu ñu def rek kenn du gis ni sax waxuma la fayu bi wala am lu leen métti mais du règlement de compte mais ku ñu jàpp ci ku laaloon alal joo xam ne lewul rek jàpp nañ ñi dañuy xeex ñoom la ñuy song kon nañ ko def di manière sax na jël dossier jébbal ko justice man du ma far sàcc du ma far ko xam ne injustice parce que le Sénégal mi ngi souffrir imagine ay milliards ñaata teen la mën a gas 1 milliard ñaata forage la mën a defar combien de villages souffrent dans ce pays
loo xam ne président Macky Sall yëgu ko woon te ñoom yëg nañ vidéo yëpp ñoo ngi ko doon xool ñu leen ko partage ñu koy xam boo jëlee 20 milliards wala 10 milliards mais jëlee forage yi nga dem wër taxaw dëkk village environ yi nga def ay forage pour aider ton gouvernement mais tu prends l'argent de l'État l'argent du contribuable pare ñu jël ko di ko def sa bakkanu bopp dénk ko tubaab yi ak ñi def leen nag tubaab yi di am intérêt ñu toog jàpp suñu ñàmbur Far ce que j'ai à dire mooy que nañu régler le problème man du ma wax ba pare di weddi de la ma leen waxoon naan il faut qu'on règle le problème de ce pays mais apaiser waxtaan ak gars yi parce que am na tartar boo xam ne bu amee bu bailleur de fonds yi demee société pari dañuy tëj te loolu mooy àdduna Sénégal lañ ciblé woon dëkk boo xam ne tey war nañoo mën a ñëw taxaw ne Sénégal moyen de guerre plus de paix plus de générosité ils ont tous ciblé le Sénégal ñëw investir tey bu ni amee nii dëkk bi am ak li amoon diggante président Macky Sall Ousmane Sonko tartar gu tar googu day tax ñëpp dañoo ragaloon xamuñu fu dëkk bi jëm jël na ko nag apaiser liñ doon ñaan ragal sax amul mooy tartar amul dara amul dem nañ ci jàmm gagné nañu salué nañ ci jàmm mais tey menaces yi ak vidéo yi ñu indiwaat ak dëgër Ousmane Sonko di teg entre les Français entre les ñenn ak ñeneen loolu ça peut faire du mal dans ce pays parce que lépp dañ koy régler mi ngi mel tey nga jóge voyage li may wax jóge voyage tey fekk sa soxla loué appartement yëpp locataire appartement yëpp toog ñu yor ay liiru ndaw ñii ëmb ba 10 ñi am lu ñu lekk nga taxul leen tàcc guddi génn di génn loolu c'est très dur yow sa bopp yaa mujj a gaañu wala yaa am coow tu seras blessé. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.